xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee waaw xali jàmbaar la moom lu nekk dugg na ca ndeysaan moom góorgóorlu moo ko waral ndeysaan tey ji gardien la xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee maam yoon maam yoon naam demal nga abal ma sa tale gi nga may ma nga al ma jàpp mi liggéey lay bëgg gis xanaa air laay jàppee doo dem nga rot ki fale nga jox ma nit boo koy jox sa tale mu jàpp xanaa bu amul ndox nga def ci ndox raw 10 000 problème mi liggéey lay bañ a gis sa xol bu bon bii Colobane buñ doon dugal nit mu dugale la yow kon ni ñuy def portable laa lay def yow yaa bon man rëccu naa lu ma la doon jure tanga ma torop amu jam ngay bas yow koor gee la may sens waaye kon may yàkkala musiba yow baax na jox ma caraxi dama jox ma caraxi yan carax la liggéey la lay bañ a gis moom yow yaa bon loo xam sax looy def peel bi sax ay kan bona ba ma ni ku ñuy dab di ñand yebaate waaye baax na sooba yàlla man ak yow ci kër gi su ma la waxee ne lii diñ ci dañ rek diñ ci dañ barki Mamadou Fall su ma la waxee ne lii diñ ci dañ def la dara li ki saari di mer do rek dara sonn na sax xaw ma sax lan laa war baax na Colobane moom bu noonu dañ fay dugal nit ñu jox la keneen kon heure bii jël naa fa keneen bay boo sax ma am keneen kew yow li am ci dëkk bi nii sax ma am ci ñooñu sax moo ma gënal yow li actualité bi am nii waa papa lu ma la def xaw ma jox ma dama waa damal nga jox ma sujaada ji saari dikkale ni jox ma sujaada ji ñëw xam nga sax lan laa war a liggéey dëkk mënu la dëgër nga bëgg ab dëkk mënu la dëgër ba pare kenn yorul dara loo lekk nga bëgg kaa boole farantu du ma ko def tey du ma ko def suba farantu de si la bokk farantu moom farantu mooy amee jëkkër fa farantu mooy amee jëkkër bëgg seeni doom am falaa yem ak yow farantu mooy amee jëkkër am mooy bëgg a dee astafirullah allahu akbar ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna muhammadan rasulullah ya al falat hayya ala salat muhammad salat allahu akbar la ilaha illallah yàlla na ma yàlla dolli sutura ak xéwal yàlla na ma yàlla dolli sutura ak xéwal koor gi yàlla na ma si yàlla defal sutura lépp lu ma bëgg yàlla na ma ko si yàlla defal
ni ma kooree daaw ak koorug daaw jékk yàlla bu ma ko kooree ren yàlla na ma ci yàlla taxaw sama njaboot gi yàlla na leen yàlla sàmm waaye ñi ci të yàlla nañ ko gis waaw yàlla na ma yàlla taxaw te defal ma sutura ak xéewal waaw gannaaw ba or nañ te or foogu moo ne dina am yàlla ma si yàlla dimbali ndax problème bii am ci dëkk bi nii waruñu ko woon a booleeg or loolu rek moom laa doon xalaat waaw dëkk bi mën la am toll fii ñu ne dañuy or kon yàlla ma si yàlla taxaw te defal ma si xéewal demal nga génn kii bi nga dem mu ne na la sa yaay jox nga dem jëndi mburu jugal nga demal jugal foofu ma ne lan yow bul dem fenn yow ku fatte nga ku sonle nga ku réew nga yow kilifa gu réew nga yow Fatou yow kan nga naan da nga réew yow yow laay waxal maîtriser sa parole toogal kii yow yaa juróon yow rek yaa juróon waaye maa la ci ëppale ndax defoo dara ci moom la nga yëg laa yëg lan nga yëg bu ma waxloo ci koor laa nekk lan nga yëg bul ma waxloo yow yaa yabaate bul ma waxloo bu dul kilifa woon gu man ñàkk fayda nga bu dul woon man du judd waaye bu du woon man du toll nii mu toll maîtriser say parole maîtriser wu ma dara parce que Mamadou Fall fasala weesul yaa yabaate man ma ne dama ne la fasala weesul gisuma looy saf ba tax waruma laa mën a fas boo waxee ma fasala na doon léegi parce que defaloo ma dara yappari ngay def ak sa bolok luy yow sonal nga ma fasala ma léegi na doon léegi ma fasala yow du dépense du dara bu ma la doon xaar ci dépense du ñu taal te xale bi xamal la laa lay bëgg a xamal nga may ko jàmm dégg ku ko sonal nga su ma la fase sànq ba léegi maa ngi toog di dégg nga koy capp-cappee na njëkk tey na mujj su ma tey la fasee may ka jàmm su ma la fasee yow may ka jàmm boo ma fasee damay arrangé di bañ ndogu def ko bañ léegi ndogu bul xaar bañ ndogu ba ni la def ko léegi allahumma laka sumtu moo la fi tee allahumma laka sumtu bu ko xaar moo la fi tee ci alpha omega lay xewee waaw